ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonent yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa ashaabi ajmain programme jàngale ci lislaam baaxoona di waxtaane xew-xewi jamono yi lan moo ci gis-gisi islaam programme jàngale ci lislaam fii ci West Coast Radio baaxoona xew-xewi jamono yi lan la ci lislaam wax pour jubbanti jaami yàlla yi ñi bañ a mooy yoon bi moo tax Friday bi passé muy aljuma ji passé dooroon nañu ak yow waxtaan wu ajo woon ci mbokk yi nga xam ne dañuy ooyee seen bopp quraani yoon doonte ñoom dañuy wax ne duñ quraani yoona muslim lañ waaye quraani yoona lañ leen di ooyee ndax dañoo dàq lépp luñ ne lii sunna la yonentu yàlla muhammadu moo ko jëfee woon wala mu wax ko dañ koo dàq ñu taxawal benn patt bi muy alquran waxoon naa ci programme bi passé ma ne alquran waxi yàlla la muy benn melo yonentu yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa ashaabi ajmain benn patt la muy melo ci yàlla ñaari melo yooyu ñoo taxaw di dimbalante alquran bu yonentu yàlla muhammadu xamudoon du wàcc yonentu yàlla muhammadu alquran la isi pour xetti li jaami yàlla yi léegi nag kon li alquran wax ak li yonentu yàlla muhammadu jëf lépp luñ mën a jëfee la te danañ ko fekk ci jëfi yàlla danañ ko fekk ci waxi yàlla maanaam yàlla ci kàddum danga fekk mu ngi lay delloo ci alquran waaye mu ngi lay delloo ci yonentu yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa alihi kon ñoom ñaar lañ waaye benn lañ ndax ñaari mbir la yu jógee ci kenn ñaari melo lañ yu jógee ci kenn alquran kàddu la yonentu yàlla muhammadu jëf la alquran buñ ko bëggoon a jëmmal def ko muy jëmmu yonentu yàlla muhammadu lañuy laal te loolu sax ma wax la lu ko gën a yéeme mooy yàlla moom amul benn jëmm bu ñuy fekk ci barab di ko laal waaye yàlla bu fekkoon ne dafa amoon jëmm bu doon ku ñuy jëmmal nga xam ne mën nga koo jëmmal ba àgg ci moom di ko laal konoon yonentu yàlla Muhammad ngay laal donte la yonentu yàlla Muhammad jaam la yàlla di yàlla waaye buñ ko doon laal moom yàlla yonentu yàlla Muhammad ngay laal de xam nga lu tax yàlla nee na ko ci alquran inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim loolu kenn mësu koo dégg ci mbindeefam kese saxaaba yi dañ koo jox loxo jaayanteeg moom ca sulhu Hudaybiya Jibril ñëw na ko borom bi nee na ñi la jox loxo yépp jaayanteeg yow jaayante wu ñëw yow yàlla lañ jaayanteel yàlla lañ jox loxo ndax yadullahi fawqa aydihim seen loxo yooyu ñu jox la ak loxo bi nga ko jëlee loxo yàlla bee nekk ci kawam maanaam comme ñi la jox loxo yàlla lañ jox loxo ñi jaayanteeg yow yàlla lañ jaayanteeg te loolu du wut ne yonent yàlla Muhammad dafay ñëw di yàlla waaye déedéet dafay dégaase wu yàlla toog ndax yàlla mooy borom kàttan li laa hawla wala quwwata illa billahi
pexe ak kàttan kenn ci kaw suuf amut ko moo tax yonent bi daan na wax sallallahu alayhi wa alihi mu ne baadi yooyu kansun min kunuusil janna laa hawla wala quwwata illa billahi mu ne kansun min kunuusil janna mu ngi bokk ci màngasiini aljana yi maanaam marchandise mañ fa denc màngasiini aljana yi marchandise mañ fa denc baadi yooyu ci la bokk laa hawla wala quwwata illa billahi soo ne laa hawla mooy pexe génnewu la benn pexe yépp moñaxe nga ko wala quwwata déet kàttan yi ci àddina bi yépp moñaxe nga ko kenn rekk a des mu ne illa billahi mooy yàlla am pexe yàlla am kàttan loolu moo tax ba saaba yi joxe yonent yàlla Muhammadu loxo jaayanteeg moom yàlla na leen inna allazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim danga ko fekk ci alquran yàlla na dem ba di la wax na la bu ngeen bëggee yàlla bëgg leen sax dem leen topp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni seetal loolu nim doyee waar ñun yàlla lañ bëgg alquran ñëw na waruñoo dem rek topp alquran waaye mënuñoo topp alquran ndax alquran pour nga topp ko laa budda mu am ko la ko firil moo tax mu ne bu ngeen bëggee yàlla bëgg leen dem leen ngeen topp yonent yàlla Muhammad topp leen ma man yonent yàlla Muhammad yuhibbukumullah yàlla bëgg leen gis nga boobu da nga fekkaat ci alquran yàlla di la wax na la maanaam ngërmande yàlla sax ak ngërmande yonent yàlla man benn ngërmande la maanaam bu la yàlla gërëmee yonent la gërëm bu la yonent yàlla mat gërëmee yàllaa la gërëm yàlla wax na seen mbir ñoom ñaar ba pare jël demiiri ngërmande ji def ko muy kenn kon danga koy topp di ko topp ci alquran ba gis yàlla nim lay jegelalee yonentu yàlla Muhammadu ak nim la koy topplooyee léegi nag boo ñëwee jël mboolem lu yonentu yàlla Muhammadu wax wala mu jëf ko nga teg ko fële teg yaxab alquran bi kese bu boobaa danga pattuloo programme bi te loolu mooy li xew léegi nga xam ne moo jaxase diine ji moo indi wax ji moo indi coow li donte le nag duur lu jaaxal kenn de ndax dañoo xam ne yàlla moo wàccee alquran moo ñu yónnee yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi te ñoom ñaar ñëpp yàlla dana leen wattu ba seen mission biñ doon joxe ci nit ñi dem yonentu yàlla Muhammad moo amee mission bi di ko doxal waaye nag moom mooy jëmmi mission maanaam moo amee risaala gi di ko doxal waaye moo doon jëmmi risaala ji léegi nag gannaaw bu mu demee ba bodim bi wala jëmmam ji gisatuñ ko léegi képp ku la gën a tee xam alquran gën la koo dégg gën la koo jëfee moo la gën a jege yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi waaye alquran buñ ko bëgg a xam suñ ko bëgg a jëfee fan lañ ko mën a jaaree furut ci njàngalem yonent yàlla Muhammad ndax yàlla wàccul jàngal la ko jibril wàccul jàngal la ko foo ko mën a jànge ci njàngaleem kenn nga ko mën a jëlee mooy njàngaleem yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kon kooku ci la bokk de wala mooy affaire bi génne giñ ko ci bëgg a génne du sotti ñoom bokk na ci liñ wax ne lu seen bët bi tegewut ci alquran rek ñoom duñ ko jëfee te loolu xam nga garaaw bi ci nekk mooy est-ce que alquran comme waxi yàlla la ndax xam nga lépp yow non yow alquran lim tënk yëpp xam nga ko déedéet xamula lépp alquran biñ ko bindee def ko luxa arab def ko ci ay pépa ak léegi mu ngi bëgg a yàgg de junni at yu topp booba du yow du sa maam mataar kenn xañagut ci léegi nga ñëw nga ne yow alquran ji nga tiim ne yow yaa koy firi mel ni kuñ yónni ci biir firi boobu noonu danga ciy génne mboolem wax juñ la ne yonent yàlla Muhammad ko wax génne nga ko ci luñ la ne moo ko jëf génne nga ko ci léegi yaxab alquran boobu ñu bindal la rek moom nga teg def ko muy texte biñ la isilee nit ku faatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ yónnee woon alquran moom la yàlla teg ci suñ kanam màggal gi yàlla màggal doomu aadama ba ne wala qad karam naa bani aadama dafa taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal gi màggal doomu aadama nga seet ne bu doomu aadama faatoo mu ne sang leen ko
buñ sangee ba pare comme ni nga xamee xaalu doomu aadama xaalam bu génnee àdduna te nit ñi ko war a toppatoo ñu ne def leen ci parfum buñ paree mu ne jël leen malaan ngeen lëmas ko buñ paree mu ne teg leen ko ñu jullee ko ñu ne allahu akbar yàlla rek kay ngande kenn du fi dara dégg nga dal di jàng faatiha ba mu jeex yént yàlla man ni ñu ne allahu akbar yoonu ñaareel yàlla rek kay ngand yàlla rek kay ponkal keneen ku dul yàlla doo ponkal dal di julli ci yonent yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa alihi bi nga xam ne mooy jëmmi alquran nga waxaat ne allahu akbar yàlla rek ngande yàlla ki tëdd nii yërëm ko gërëm ko teral ko nga waxaat allahu akbar muy ñeenti yoon nga ñaanal sa bopp ñaanal jullit ñi ñi jël dem robi ko ñi ñëw ne loolu yépp amut parce que lu tax amut moo si gisuñ ko ci alquran waaye xamuñ ne sang bi koy jëf mooy jëmmi alquran léegi ñi dàq ko ne gisuñ ko ci alquran parce que waxtu wuñ la waxee na la nangu nañ jullee néew nangu nañ sang néew danga leen laaj na leen ana mu ci alquran te duñ la ko war moo tax ñu génne ko sànni ñu ne néew nit ki daal bu faatoon nañ ko fekkee mu tëdd rek nañ jël dem yóbbu ci pax mi dem suli amul sang amul jullee amul dara ba pare itam buñ paree sama ay dañ ko faa dem nekk di ñaanal loo ko mën a ñaanal du ko jëriñ loo ko mën a ñaanal lam jëf rek koy jëriñ yow ñun fii ci suñ xëdduna gu ñàkk solo gii ñun ci suñ xëdduna gu ñàkk solo gii man sama jëf rek moo maa jëriñ ci xëdduna bi ñàkk solo bi déedéet man sama jëf su ma góorgóorloo sama jëf dama ci jëriñu ba pare yow nga jëriñu waale ci maanaam man naa laa jëriñ man ci xëdduna bii ñu nekk ci xëdduna gii nga xam ne nii wax nañ ne yërmande yàlla yi bu dee téeméer la benn bi la yàlla isi 99 bi mu ngi ko amee léegi yërmande yàlla jooju tax na man mën naa a jëf man ba nga jëriñu yow léegi man nga dem ci yërmande yàlla ji manumaa jëf mu fekk la fa loolu bokk na ci mooy réeree pays yàlla bi nañ dellu ci alxuraan ñi seeti Ibrahima lu mu waxoon parce que boo isee hadis ñun soxlawuñu hadis bëgguñ ko dégg yonent yàlla Ibrahima noonu na ci ñaanam nga rabbana ighfir lii wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumu hisaab ba muy ñaanal way juróom bi donte le way juróom wa ñaan nga sax dañoo ne daf ko dige woon def ko waaye way juróom wa xéeféer la waaye bam ñaanee pare daf ne yàlla nga jéggalaale ñi gëm yàlla ndax ñi dee bokkuñ ci lii ci suratu Ibrahima la nekk Ibrahima ñaan ko yow nga ñëw ne ku dee duñ ko ñaanal loo ko mën a ñaanal du ko jëriñ loo ko mën a defal du ko jëriñ moom daal faatu na nam tëddee nañ jël rek jàppoo teg ci bant yi yóbbu teg dugal ci biir baxam point dem ñibi loolu mooy diine ju bees juñ fi dugal ko ci TikTok bi ba pare am ñenn ñoo xam ne seen xel a ngee wàññeeku di xalaat ne loolu moo gën a yomb nañ dem foofu ko defee nag ñi jàngal leen li fi alquran bàyyi parce que alquran kat pour ñëpp la pour fépp la pour faw la dafa yaatu de benn jëmm bu toog rek mu neex ko mu ne lii rek mooy alquran maa ngi laase difi ku gis leneen lu doxul lii ci alquran ñëwal nga wax ma dama ne jullee néew nekkut ci alquran loolu moo tax nga dàq ko waaye xam nga ne ñaanal néew lu baax la foog naa loolu nit dof yaa ngi nii di dund deexagu la xam nga ne boo faatoo bëgg nga ko la ñaanal waaw dañ delluwaat ci alquran fekk borom bi tabaraka wa taala ne wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani loolu aaya fukki aaya la mooy aaya 10 ci suratu Hasr lan la yàlla wax mu ne am na ñoo xam ne danañ ñëw sa gannaaw buñ ñëwee dañuy wax ne rabbana yow suñ borom ighfir lana yàlla nga ñu baxalal wali ixwaanina nga baalal suñuy mbokk allasina gaa ñi nga xam ne sabaqoona bil imaani ñoo ñu jiitu woon ci gëm yàlla loolu ñu dee bokkuñ ci baalal ñu nga baalaale suñ mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon ci gëm yàlla alquran a ko wax fukki aaya ci suratu Hasr loolu dafa génne ñi dee yow nga ñëw ne ku dee duñ ko ñaanal aaya alquran bu ne wat ne ku faatu nañ ko ñaanal yow nga ñëw ne ku dee duñ ko ñaanal amulul ko njëriñ lam jëfoon rek koo njëriñ nga ne wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa an saxyu sawfa yura
doomu aadama lim jëf rek moo ko ñeexal doomu aadama lim jëf rek moo ko ñeexal waaye gannaaw bu mu jëfee ba pare nag ba dem ca njuumteem nga ak manquéem nga ca matag yàlla ga yàlla di sant nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci gannaawam di ko ñaanal yàlla pour yàlla jéggal ko kon suñ demee ci néew muy nit ku faatu jullit bu faatu mu ngi noonu mbooleem àddina bi dajee nañ di toppatoo nit ku faatu ci xanam gu rafet gu nite waaw loo xam ne ñu ngi ko royee ci sang bi nga xam ne moom la yàlla yónni woon loola bu dawul farata yi mën naa nekk sunna xanaa loo dàq mun ngaa dàq sax ne du farata waaye sunna la waaye da nga ko dàq carrément ne suñ mbiri bopp la luñ sos la dégg nga nekkut ci alquran waaye jëmmi alquran la jëmmi alquran mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi jëfam moo nekk noonu toppatoo nit ku faatu dégg nga ba egg ci jullee ko ñaanal ko yàlla su ko defee ñu bàyyi suñ xel bu baax ci midiye bi xew léegi lu bëree bëri nag mën na faa baaxee comme lu bëree bëri mën na faa yàqu kenn waxul ne baaxut aha kay moo xew léegi ci jamono moo ñuy dimbale ci liggéey bi ñun sax liggéey bi nekk nii sax daf ñu ciy dimbale ñun képp kuy oote jëmee ci islam sax midiye bi daf lay dimbale ndax tey su fekkoon ne dafa am hadis yoo bëggoon a xam wala aaya yoo bëgg a xam am na nooy def ci sa mobile bi rek aaya yi ñëw nga xam ne bu doon démb la dangay dem jëli kaamel ba di génne pepa par pepa balaa nga eggee foofu léegi da ngay bës rek aaya bi nga soxla ñëw kon nga xam ne liggéey duwul ne la fa nekk yëpp a bon waaye duwul ne la fa nekk lépp a baax moom ñaari bunt la boo duggee ci bunt bu baax bi fekk fa lu baax soo duggee ci bunt boo xam ne safaan bi la fekk fa safaan bi jullit ñi nag li ci sëriñ bi waxoon maa ngi koy fàttali sëriñ bi dafa waxoon mu ne islaam ñi koy xeex bari na islaam ñi koy xeex bari na noonu yi ci biti ñu ngi koy xeex mu ne waaye problème bi dëgg mooy doomi islaam yi xeex islaam mooy problème bi waaw doomi islaam yi maanaam ñi nekk ci biir islaam nga xam ne ñoom jullit lañ soo jullee ñu julli boo ooree ñu oor tey xeex islaam mu ne loolu mooy problème bi te nag kooku neexu da mucc ki nga xam ne boo waxee rek mu jàngal la aaya teg kooku neexu da mucc dana la jàngal aaya ba pare jàngal la sa sóora bam nekk wax la aaya ba teg si baag lépp mu tegal la ko waaye yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira yonent yàlla muhammadu daal diina ji fekk nit joxul ko ci àqam nga nangul ko maqaamaam ca yàlla loo ñu mën a wax rek duñ ko dégg ñu kon nag jullit bu faatoo ngoo waxuma sax ngeen dajee ne yéen a ngi koy jàngal alxuraan wala yéen a ngi koy ñaanal loolu moom waxuma ko loolu moom xalaatuñ ko sax ñoom moom kay waxtu bi mu faatoo laa lay wax man sàng gaag jullee ga sax ñu ne loolu amul parce que nekku ci alxuraan mooy nañ waaxu rek mel ni kuy sànni ji mbaam mu dee ci àll ba dem rek suul ci doomu aadama bi nga xam ne mooy xalifa bi yàlla nee na inni jaahilun fil ardi xalifa maa ngi def xalifa ci kaw suuf koo xam ne mooy sama xalifa te mooy nit xanaa loolu rek waroon naa tax bu doomu aadama génne aduna mu différent ak mbaam mu génn aduna kon pas-pas boobu maa ngi koy leeral yow mi leen a dégg te xamul leen xamal ne loolu ci seen pas-pas la bokk soo gisee ma koy leeral yow mën ngaa dégg kàddu gu neex gi ci ñoom te yow xamul liñ làq ci biir waaye ma wax la seen aqida nga xam ne maa ko dégg ci seen làmmeñ kenn waxul ma ko mooy nit ku dee loolu lañ ci am yéene ñoom mooy nam tëddee nañ dem rek dem suuli amul ñaan amul dara amul sang amul jullee bu la loolu doyee demal jël
nañ dellu ci alquran ci piira islaam yi am na ci bu ñu tuddee sakkaat borom bi tabaraka wa taala ne wa aqimu salata wa atu sakata wa atihu rasula laalakum turhamun loolu aaya 56 la ci suratu nóor juróom fukk ak juróom benn aaya ci suratu nóor lu yàlla wax wa aqimu salata taxawal leen julli wa atu sakata génne leen asaka mooy joxe leen ko wa atihu rasula te ngeen topp yonent yàlla muhammad su ngeen ko defee laalakum turhamun ndax yàlla yërëm leen aaya bi 56 la ci suratu nóor lu muy firi ñett la fi yàlla wax julli leen muy benn génne leen asak muy ñaar topp leen yonentu yàlla muhammad muy ñett nga génne sunna sànni ci àllam yow li nga sànni ci àllam mu ngi ci alquran julli farata la génne asaka farata la waa kon topp yonentu yàlla man moom lu mu ci doxati ku julli génne asaka kay topp nga yonentu yàlla muhammad kon kay jarul woon mu ne ngeen topp yonentu yàlla moom ngeen topp rasul bi su fekkee même da nga bëgg a wax ne rasul bi di yonentu yàlla man waaye risaala gi la risaala gi ak yonentu yàlla muhammad dafa mel ni sukur bi ak soow mi sukur ak soow ñaar lañ waaye boole wante leen ba xam da ngay mujj am benn kon julli leen benn génn leen asaka ñaar topp leen yonentu yàlla muhammad laalakum turhamuna ndax ñi yërëm leen lii moo tax buñ jullee mu jógee ci alquran ñi génne asaka mu jógee ci alquran ñi gis yonentu yàlla muhammadu jëf dara dañ koy topp ndax ci alquran la jóge mooy kilifa gi waaw dootuñ nekk di xaar mu nañu jibril la ñëw léegi moo ñu ko wax moo ma wax ne dañ def nii déedéet ñun gis nañ ko nit ku dee daal mu dajee mu sàng ko di ko jullee rek ñu bind waaw dégg nañ mu wax dara subhaanallah maa ngi jéggalu mbooloo mi ñi ñuy déglu frescole bi moom mu ngi noonu su ko defee loolu laa wax ma ne alquran nee na na ngeen julli taxawal julli nag dafa yaatu bi nga jógee jëm ci julli gi yaa ngi taxawal julli bi ngay jàpp yaa ngi taxawal julli waaw bi nga solee yëre yi jot dañ la ko solloo yaa ngi taxawal julli nga jublu penku yaa ngi ci julli gi nga liqaam yaa ngi taxawal julli nga ne allahu akbar nga doog a dugg ci julli gi moo tax yàlla ne waxul ne dem leen julli ji daf ne taxawal leen julli gi la wax xam nga nu mel mu ngi mel ni nga bëgg a taxawal kër da ngay am laan muy benn nga dem uti ciment uti suuf uti xeer uti ndox commencé bloc soo paree nga jël bloc yi di teglante loolu mooy taxawal kër ba balaa kër gee pare kon julli tam doo tëb rek dugg ci waaye léegi julli googu kan moo la mën a génneel ci alquran ne tisibaar ñeenti ràkk la wala tisibaar ñaari ràkk la ci ñen niñ ko gëmee ñoom ne tisibaar ñaari ràkk lañ ko war a julli foo koy génnee ci alquran amul benn aaya bu la ko wax kon yàlla ne dama taayimal julli daf ko waxtu yooyu bi ko yàlla waxtulee ba pare daf la ko junñi rek waaye amul benn aaya bu la leeralal tisibaar fii la dale ak fii la yem tàkkusaan fii la dale ak fii la yem timis fii la dale ak fii la yem moo tax ñoom dañuy wax ne fay julli amul beneen mbirangoo ci seen aqida dama koy boole waale ci mbir mi yow miy déglu te xamu na leen ñu ne fay julli amul comme exemple yaa ngi toogoon wala julli wula julli ga passé na julli loo ciy fay comme waxtu wa passé na rek jeex na doo ko fayete waaye waxtu woowu di passé ba doo fay julli kan moo la ko wax waxtu yi fi mu doore ak fi mu yem ci yonent yàlla Muhammadu nga ko jëlee bu alquran ne tarafaay nahaari ci peti bëccëg bi loolu rek la wax fi mu doore ak fi mu yem ci yonent yàlla Muhammadu nga koy jëlee kon nag taxawal julli ak yi ci nekk yu bëree bëri dégg nga doo ko fekk ci alquran lu rut sunna mooy ñëw leeralal la ko moo tax mu doon salloo kamaa ra'aytumuuni usalli waxu doon ne julli leen ni ngeen gisee alquran bindee ko waaye daf ne julli leen ni ngeen ma gisee may jullee parce que bu doon julli leen comme ni ngeen ko gisee ci alquran duñ mën a julli ndax alquran waxuñu ni ñoo jullee wax na kabar
wa kabirhu takbiran waaye boobu dafa na ne kabar waaye moomalewul ko ci julli gi duwut julli gi xanaa da nga koy jël yóbbu ko ci julli kay waaye julli moomul ko dégg nga wax na rukkoo waaye waxut siggi ci rukkoo wax na sujjóot waaye waxut siggi ci sujjóot dégg nga waxut taaya moom alquran waxut sëlmal moo tax yonent bi waxut julli leen ni ngeen gisee alquran di bindee ko waaye daf ne julli leen ni ngeen ma gis may jullee xaj leen màkk ni ngeen ma gisee may xaj kon naka nga fi mën a dàqee jëfi yonent yàlla Muhammad dana doy waar lu mu ca teg asaka waaw asaka moom yonent yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa alihi mu ne asaka nag fanweeri nag mooy nisaab ki nag ci ngay doon a commencé génne lu nekkul ci alxuraan doo ko ci fekk mukk ñeent fukki bëy wala ñeent fukki xar nga génne benn nekkul ci alxuraan xaalis boo amee ñaar téeméer ren ba déwén nga génne ko asaka nekkul ci alxuraan wurus ñaar fukki dinaar nga am nisaab génne ko asaka nekkul ci alxuraan juróomi gëléem mooy nisaab nga génne asaka nekkul ci alxuraan loolu fu ñu ko jëlee ci sunna ci njàngalem yonent yàlla man lañ ko jëlee ci jëfam waaye alxuraan moom lu mu waxoon moom dafa doon wa aqimu salaata wa atu sakata rek wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddin hunafa wa yuqimu salata wa yutu sakata wa salika dinul qayyim moom lim santaane mooy génne asaka rek bañ paree mu ne su ngeen ko génnee ñu ngeen koo jox innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulub wa fi riqab wal xaarimin wa fi sabilillahi wa ibni sabil muy juróom-ñett ñum compté ne moom la ñuy jox asaka point alquran lii rek ci la yem moom léegi nag ana nisaab ba ak naka lañ koy génnee ki ko war a jëf ki ko war a appliquer mooy yonent yàlla Muhammadu moo koy appliquer moom moo koy tatbiq ba pare nga mën a dem ci moom jëlee ko ci moom waaye alquran moom ni mu la ko jàngee ne génneel asaka rek noppi ci su boobaa nooy génne asaka dégg nga ma teg ci nag wa atti'u rasula mooy firi ñaar yi ma la wax léegi julli ak génne asaka wa atti'u rasula mooy ngeen dem ci ndaw li mooy kan mooy yonent yàlla Muhammadu su ko defee mu tatbiqal leen li ma ko sant ndax man mi wàccee alquran maa wàccee yonent yàlla Muhammad man mi wax alquran maa jëf yonent yàlla Muhammad mu tatbiqal leen affaire bi lii ma wax la demal ci 56 ci suratu Nuur danga ko fa fekk kon ana yow mi wax ne alquran kese ci ngay em doo jëfandikoo sunna wax mu ne sunna xanaa sunna bi xew benn sunna xewul sunna bi doon dëgg démb mooy dëgg ku ci yokk yaa ci yokk ku ci yokk dara yaa ko ci yokk rek loo ci yokk moom sa mbiri bopp la waaye sunna moom du ko tere nekk di sunna soo demee ci suratu tawba ca aaya 36 fanweer ak juróom benn da nga fekk borom bi di wax ne inna hiddata suhuuri indallahi isna asara saran fi kitabillah dana dem ba wax la ne minha arbaatu hurum yàlla mu ne limi weer yi fukk ak ñaar la xam na ci ñeenti yoo xam ne dañ ko xormaal mooy dañ leen respect léegi fukki weer yi ak ñaar fan la alquran tudd seen tur léegi yow fan nga mën a xamee ne fukki weer yi ak ñaar weer wi lañ war a xoor loo ko xamal yunti yàlla matal ko xamal bu doon alquran doo ko xam di moom daf ne fukki weer ak ñaar rek la wax tuddul benn tur alquran benn weer lañ jël turam moomale ko mooy weer wi ñuy wax ramadan ñu ne sahru ramadan alladi unsila fihi alquran ci lañ wàcci alquran waaye sahru ramadan weeru koor ci lañ wàcci alquran loolu nit xam na ko waaye léegi yàlla bu ne fukki weer ak ñaar la yow sahru ramadan bi ñu wàcci alquran yow kan moo la xamal na la weer wi la ay yonent yàlla ma la ko xamal di su doon nag moom man laa xam fukki weer ak ñaar ban weer la ci alquran wàcc ba tax ñu koy or kon ki la xamal ne fukki weer ak ñaar bii mooy weer wi alquran wàcc ba tax ñu koy or te duur weer wala neex nga or ko yow yeneen weer yi yépp ne mën nga ko or waaye da ngay or ñaari fan ñetti fan waaye or weer ba mu jeex muy farata dippi la benn weer lañ ko am ci fukki weer ak ñaar léegi ku la xamal ne weer woowu ci fukki weer ak ñaar mooy weer wi tolloog ramadan te alquran tuddi weer yi sawaal moo ci topp sawaal alquran tuddut ko sul hijja sul qaada yooyu ay turi arab la yoo xam ne wax ne am na ñu wax sax ne dafa jiitu alquran
waaye lu ci mën a xew du tur yoo xam ne alquran daf ñu koo tegal ñun ñu tuddee ko weer yi ay arab la rek ay jëf yu ñu doon jëf la ca weer yooyu rek ñu tuddee ko weer yi waaye léegi yow am nga ci benn weer boo xam ne bu jotee nga oor weer wi ba pare ne yàllaa ma ko sant ci alquran la nekk alquran mu ne nañ oor waaye alquran tànnalul la benn weer moom daf ne rek ci weer saxaru ramadan weer wi nga xam ne ci lañ wàccee alquran léegi nag yow yonent yàlla moom moo la mën a wax ne ci fukki weer ak ñaar weeru sàngam wii la kon kooku boo génnee waxam foo jëm boo demee ci suratu baqara ci aaya 185 danga fa fekk wax ji saxru ramadan allazi unsila fihi alquran weeru koor muy weeru yi wax saxru ramadan mu ne ci lañ wàcc alquran waaye nga tànn giñ tànn weer woowa tànn giñ tànn ci fukki weer ak ñaar jël weeru ramadan di ko oor loola mënuñ koo jëlee ci biir alquran déedéet da alquran moom daf ne inna xiddata suhuri xindallahi isna hasara sahran fi kitaabillah fukki weer ak ñaar la wax rek ci téere bi yàlla ba arbaatu hurum yi mu wax fan nga mën a xamee ñeenti weer yi ñu xormaal foo ko xamee wala ko ci alquran yonti yàlla man moo la ko xamal mu ne weeru sulhijja wala sulqaada muy diggi tëbaski sulhijja weeru haj muharram muy weeru tamxarit ak rajab muy ndey koor muy ñeenti weer yi nga xam ne moom lañ wax ne mooy weer yu xormaal weer yu xormaal yooyu noonu alquran tuddul la ko waxul la ko alquran waxul la ko yonti yàlla man moo la xamal ñi weer yooyu minha arbaatul hurum kon boo gisee may taxaw lu ci leeral lii dama bëgg rek fa yow la hegg du man heggut fa te ku toog lekk ba suur teg sa alquran di dugg ci milieu bi lu la neex nga wax dana am koo xam ne xel mi guddut munta xalaat njàngam soriwut danga ko nax waaye xóot yi ma di la wax soo ko bàyyee xel di nga xam ne alquran manta tàggale ko ak jëfe yonent yàlla muhammadu ndax moom moo ko doon jëfee ba mujj nekk di jëmmi alquran kon lu mu def war nañ ko caa mën a roy buñ delloo ci surtu baqara aaya 197 téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar 197 lan la yàlla wax alhajju azhurul maalumaat waaw mu ne aj màkka ay weer la yuñ xam aj màkka ñu ne mu ne ay weer la yuñ xam te waxoon na ne walillahi ala naasi hijjul bayti yàlla mu ne ngeen aj néeg bi waaw yàlla ne nit ñi yàlla dogal na ngeen aj néeg bi muy piila ci lislaam muy aj màkka mu ne mu mel ni dañ ko laaj ne ko léegi aj màkka ci yenn weer la mu ne alhajju haj ñu ne mu ne ashurun ma'lumaat ay weer yuñ xam la waxul benn weer de ay weer yuñ xam léegi kan moo la wax weer yi ci biir fukki weer ak ñaar kan moo la wax na la weer yi la ñuy aj amul ci alquran waxul la benn weer na la ci la ñuy aj waxul la ko alhajju ashurun ma'lumaat la wax daf ne aj màkk ay weer la yuñ xam weer yuñ xam la te ñun xamaguñ ko yonent yàlla Muhammad nañu mooy sawaal ak sulqaada ak zulhijja te li gën a garaaw mooy sawaal boobu wàccaay baa ca nekk sulqaada wàccaay baa ca nekk waaye kenn du fa aj gi ñu ngi koy defee ji fan ci biir sulhijja la ñuy xajee ji waaye sawaal boobu sax duñ ci aj soo demoon màkka Medina ngay em wala nga dem màkka di wër kaaba ge nga def say jaamu yàlla waaye aj màkk moom commencé gul kon ñetti weer yi ñuy aj te muy asrul maalumaat yonent yàlla man moo la ko xamal yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitun linnaas wal hajj biñ ko laajee mbiri weer terutee weer mu ne leen ay waxtu la yoo xam ne dañ ko waxtul nit ñi haj màkk gi itam noonu lañ ko def loolu aaya 189 comme 197 laa la waxoon ci alhajju asrul maalumaat waaye yasalunaka anil ahillati 189 la mu ne dañ koo waxtul waaye ba ko alquran waxtulee ba pare moom ci la ci noppi
yonti yàlla man moo ñu xamal ban waxtu la ndax moom moo aji ba pare ne xusu anni manasikakum ñëw leen ngeen gis ci man ni ñuy ajee mu aj ñi gis ko su ko defee diggante nu ñuy noddee nu ñuy liqaamee loolu yëpp dañ ko dàq ñoom ndax nekku ci alxuraan nodd julli moom bu jotee mu ne nañ wax ne ñi ngi nañ dem julli ji rek biñ ko laajee loolu ne ko waaw léegi yéen su waxtu julli jotee di nga dem mu ne nañ dem julli ji rek bu waxtu julli jotee ku ne xam nga ko nañ dem julli ji rek amul nodd amul ci alxuraan liqaam amul ci alxuraan déedéet moo tax nit ñi nañ def attention nit ñi nañ def ndànk nit ñi nañ xellu nit ñi nañ bàyyi topp seen bakkan nit ñi nañ bàyyi lu ne téll rek ñu topp ko nañ bàyyi waxkat bu gudd làmmiñ buy wax rek ñu ne est-ce que nañ ko bàyyi te ñu bàyyi suñ xel alquran waxi